dimanche 13 juillet arène nationale lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye ku wootee ñu ne Ndiaye production moo woote ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de mu ne waaw dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tapha Mbeur war a dajeeg Diop numéro 2 gaay naan ko Diop 2 muy drapeau Aziz Ale Ndiaye combat spécial jeex jàmm Boy Waranka loolu du yomb de drapeau Bawol lay doon 3e combat Mbeng Mboro fils de Lirou drapeau xew-xew lamb billet loge 15 000 annexe loge 10 000 supporter 5 000 pay-per-view lay doon ci seen affiche.com dimanche 13 juillet ca arène nationale sponsor officiel ETDR établissement Touba Darou Rahman Sunubet port autonome de Dakar Huile Jador Kewel Info et Ndiaye Global Business Company ci Tapha Mbeur Diop 2 ak lu lamb di leen bente ba ca kaw kon daan na ko Diop 2 daan na jeex jàmm di leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre du nuyu kilifa di nekk kilifa de du nuyu sama sëriñ notre responsable moral bi daayatul Moustarchidine wa Moustarchidaty muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko yàlla sàmm ko du nuyu kilifa di nekk ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat yàlla fëgg seen bopp ñu caay féete ginnaaw yoon leen yàlla génne mbégte en contentement la ñuy am en route vers le 20 juillet ci diggante Balla Gaye Siteu Thiatou Yoff ak ki nga xamante ne moom mooy Jacob Baldé mu nekk combat boo xamante ni gannaaw bañ defee seen face to face coow li bari na Poutine nag ñu fas yéene waxtaan ak moom gannaaw bañ ko fekkee ci écurie dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet di koy suivre champion. kon maa la yàlla bu baax julli si yoon di sant sama ñaari waajur xam nga di leen nuyu yéen caméraman yi fi nekk yëpp xam nga di santal yàlla bu baax di nuyu samay famille bu baax a baax ñu nekk Mboro xam nga Ndar xam nga Thiès xam nga Yaraax Caaroy xam nga Yoff Ngor Wakaam Yoff yi amu seen fay surtout écurie Ngor maa ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu écurie Yoff di nuyu suñu président écurie Père Mbaye Dièye ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu Baye Ngagne bu baax a baax Père Baye Ngagne ñu ngi koy nuyu bu baax Habiboulaye xam nga Pape Ndiaye Ismaïla Assane Taw xam nga sama gars yi Imnu ñoom Imnu Ablaye Fall xam nga Saba xam nga Ba Boy Baye Fall waa Gabar gi ñoom surtout sama tambour major maa ngi koy nuyu bu baax mu ñu gën seen ak groupe am bi maa ngi leen nuyu bu baax di nuyu Baye Ndiaye bu baax yu sogay xaadar xam nga di nuyu écurie Yoff nag di nuyu sunu ñi nga xamante ne ñooy sunu njiit écurie Yoff muy Modja capitaine Dina ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu mbëri fi nekk yëpp écurie Yoff mbëri fi nekk ñu ngi leen nuyu bu baax a baax déwén bi am na solo ñu ànd ci ki nga xamante ne moom mooy sama doom sama xarit muy sëriñ moom it di ko nuyu bu baax a baax ndax cër bi mënoon naa doxal rek bu may njëkkee ak yow dama wàcc kon li ma wax rek gis waa Yoff gaa yëpp tund bi ñëpp génn ñu ñëw ci équipe bi fees del wàcc ay combat dafa mel ni combat bi bokk na ci combat yow gën a bëgg. waaw si c'est normal ñu nekk combat yoo xam dëkk bi moo ko bëgg sama combat combat dëkk bi la parce que ñun suñu vision mooy dem bëri ñi nga xam ne ñoo nekk si kaw quoi kon combat bi la ñuy wane suñu bopp si kàttanu yàlla incha allah dem bëri ñi nga xam ne ñun la war a bëral quoi incha allah. bi mooy nekk sa ñaata combat. bi mooy sama 23 combat incha allah 20 victoire 3 défaites incha allah. boo jógee ci ki nga xam te ne moom mooy doon si waaw. jël sa combat ak Jacob mu nekkoon combat boo xamante ne waroon ngeen koo bëree bu yàgg su ma juumul combat bi da nga signé woon 2 combats nga signé woon. non bi may signé benn combat la signé woon mais malheureusement yàlla moo ñëw xéwalam rek. combat bettuñu si diggante bi ma bëree doomu daam. ban combat nga njëkkoon a signé. waaw Jacob laa ko signé. après yàlla def na nga bëree doomu daam. yàlla de waaw ma bëree doomu daam waaw. kon saison mën nañu wax ne am nga ci 2 combats. si am naa si 2 combats waaw. d'accord mais ci biir loolu nga bëree doomu daangu Jacob Baldé ba tey taxaw mu nekk xale boo xamante ni instant bi Pikine dafa am ci moom yaakaar xale boo xamante ni ci ay dynamique de victoire la nekk xam nga ko. Jacob waaw xam naa ko ndaanaan la champion la. jàmbaar la tamit boole si. ndaanaan la champion. te jàmbaar la waaw. fi nga jëlee Jacob baax moom nga war a laaj ba xam fi ma jëlee baax na. sëriñ wuy ko. waaw. nee na Jacob laa war a laaj ba xam fi mu ko jëlee baax. waaw mais saa yi moom la ñuy toogal moom la ñuy laaj. kon Jacob da nga jàpp ne fi mu jëlee. waaw léegi boo demee nga laaj ko ba xam fi ma jëlee baax na wala baaxul. yow fi nga jëlee Jacob baax na. baax fu baax laa ko jëlee. fu baax te dinaa ko daan si kàttanu yàlla incha allah daan incha allah. moom Jacob Baldé. waaw si kàttanu suñu borom incha allah. l'enfant chéri de Pikine. Pikine na mbam bi door a si bokk yam. Baldé. si kàttanu suñu borom dama koy daan. Baldé Fallaye si bokk yam. waaw ñu gëmuñu yooyu de. dëgg yàlla waaw. mu nekk adversaire boo xamante ne gars yi neen il est trop technique la preuve en est que dafa gàddaa yoon dem ci lutte simple. durant ba mu jógee ci lutte simple ba tey ci ay preuve am rek la ne. waaw loolu xewal la. comme mu ngi gars yi ñeneen moo mu ngi ñoo topp. ba moo baax. ñu dégg adversaire bi mu ne combat bi mooy gën a yomb ci combat la preuve en est que gis nañ Alaaji Mbay
communiqué ci ne combat bi moo baax. nga lañ bay moo wax loolu. waaw ni nga après mu génn waxaat rek incha allah bu la fay passé su ma ko tontoo na génn wax incha allah. mais Jacob lu ne combat bi moo gën a yomb ci ay combat. waaw Jacob am na droit wax loolu. waaw. parce que amul lenn lu muy kii ah. waaw c'est normal jàmbaar la. waruma moytu dara. bu dee xeex day xeex bu dee bëre day wéré. waaw di ko mu focus rek. mu focus rek. mu préparé rek incha allah. xam ne Ardo moom dina am liggéey ci kàttanu yàlla incha allah. kon xeex dina ci am lu bari. barki borom Touba incha allah. Thiatou yow mosoo waat de. billaahi wallaahi taala. combat bi Ardo. comme nee na bëgg xeex bañ xeex. waaw ba ma suñu dem incha allah bala ga incha allah. kon Ardo dañ préparé. waaw nan waaj nan teel a pare rek. nee na bu la neexee mën ngeen a bañ a jàppante bi te ku gis Thiatou yow xam ne xeexkat la mais tamit bañ a jàppante bi. loolu si moom lay dépendre rek nee naa la Ardo na préparé man jàppante arrangé moom parce que sama bëriwul xeex bi laa gën a mën te laa gën a focus incha allah. kon daa mel ni da ngaa dégg lu mu wax que le fait que moo la dàq bëri. waaw mbaa léegi moo tax ma gën a dem jàngi xeex nag doo bëre kon. waaw comme ma dem ma bëre baa ma dem jàngi xeex li ma mën a yàlla mu sutural maa ngi si doon nit muy daanu loolu laay continuer incha allah. Serigne Atia. waaw Fatma li ñuy gis combat bi mu taxee dafa am benn poids bu mu yoroon mais ñu gis combat bi di gën a dem 1 mois yu ñu génn benn Thiatou Yoff bu yokk bu volume si diggante bi lan moo war a Thiatou jëlaat poids adversaire bi la gis xam ni poids moo tax moo koy mën a daan wala li nga xamante ni si ay coach ñoo ko travaillé yow xam ni lii mooy appliquer combat bi si diggante ak Jacob wala lan la. non dëgg yàlla Jacob taxul may entraîner quoi damay entraîner pour sama carrière quoi. pour li nga xam ne manqué na Yoff mu ñëw fi quoi Yoff am champion bu dul man nekk sumay rakk yi ne wala sumay grand frère yi loolu moo tax may entraînement quoi mais du Jacob quoi bu doon Jacob rek benn combat taxul may entraîner suma carrière la entraîner quoi. mais loo teg Jacob en fait parce que dañuy gis ni saa yooyu wax rek da ngay wax excès de confiance dafa am li nga xam si Jacob lu ñuy xamul wala lan la. non Jacob jàmbaar la xamoo si moom dara jàmbaar la mais li ma la bëgg a wax mooy qualité yu bokkul du bëre du xeex du doole. maa ngi yama ñuy qualité incha allah. mais ak fi mu jot jógee dafa daan ki nga xamante mooy Albouri. jóge fa daanaat ki nga xam mooy Bébé Saloum te ñoom ñaar ñëpp ay njool nañu. fan laa jógee man. mais c'est côté adversaire quoi. waaw man fan laa jógee man ki ma mujjee daan nii. moo man conseil googu yëpp. doomu daan laa mujj daan. n'est-ce pas waaw kon baax na waaw. mais commission bu muy def si li sans frappe bi amul tamit lu muy bàyyi xel si yow. lu mu fa def. lu mu def li frappe li avec simple. jëlul final ba final la jël. mais daan ay champion. waaw jëlul final man bu ma bëriwoon 5 fois damay jël final. ku daan daam seen tamit li mu bëree war naa mat 20 fois jëlul final waaw. mais ku daan daam seen ak ñi mu mënee bëree os woo koŋ ba ñëpp nangu ko mën a bëree moom daam Jacob daan ki fi jël bu rëy bëreeg ay ngañ seen. tant d'autres champions si tournoi mu bëreeg ñoom am fu mu egg ak ñoom tey nga taxaw bëgg ko suusi si côté bëre bi. suusi ma ko de mais qualité yi ñoo bokkul déggoo ma ne la qualité yi mënul bëre déggoo ma ne la mënul bëre qualité yi ñoo bokkul max moom bokkuñu benn qualité du bëre du xeex. fi yàlla ko waxee incha allah le 20 si kattan suñu borom bu heure bi jotee di nga xam li ma wax dëgg la incha allah. mais dama si combat bi Fatma du combat pèse si Thiatou Yoff parce que nga jóge si doomu daan ko ku ne xam ne doomu daan am benn niveau bu mu toll si làmb nga daan ko tey nga wëlbati ko waat. ñoom ñaar ñëpp kenn ne ku daan du bëreeg moromam du bëreeg moromam ngeen xas-xas la woon yéen ñaar mu ne bu la daanee du bëreeg yow tey yow nga daan gën a nekk si benn position bu baax ñu dellu si waat nga war a bëreeg Jacob bisu le 20 est-ce que tamit jàppoon ni combat bi combat pèse la si Thiatou Yoff. non pèse si man moo tax li si war a maa ngay def bu dee entraînement naa pare naa li dama koy bàyyi si loxo yàlla pèse si moom moo tax lépp lu mu war a def naa ko waaw. dalawaat naa la ko. aca am na solo mais Thiat kon li Serigne wax ñu gis ni nee nga du cadre bëre di cadre xeex dafa mel ni comme si c'était que ni combat bi am na importance bu mu am si sa carrière ndax combat bi dafa mel ni du kii daal nekkul combat boo xamante ne par rapport ak yeneen combat yi. non saa du yàlla combat bu may préparé du bokk ak samay combat yi passé quoi. ban différence la. waaw day bii mooy gën a wóor mooy gën a assuré incha allah. d'accord ki ngay bëreel kon li ma la wax yow nee nga xeex ngay def ak moom te ki ngay bëreel dafa yor tamit bëre bu assuré Jacob. ba mu defee retour ba tey dafa def bari assuré ñu daal ci sa diggante ak Thiatou Yoff mu ne ñëpp nee nañ mooy Poutine ñu dégg ko mu ne ñëpp nee nañ dafa mën a xeex li mu doon def de plus la soxla si yow. waaw macha allah moo tax lépp lu mu wax rek def naa uti ji naa ko moom li mu bëggoon yëpp uti ji naa ko. incha allah le 20 ji laa koy indi si kàttanu yàlla incha allah. mais adversaire yi nga doon bëreel sànq wax nga ko nga ne ñoo supérieur que Jacob mais est ce que tamit qualité bëre yi sëriñ ak ci qualité xeex bi est ce que benn la tamit. dégg ma li nga wax waaw. adversaire yi nga doon bëreel. gis nañ ni kon li nga wax ñoo supérieur ki nga xamante ne moom mooy Jacob mais est-ce que tamit qualité bëre yi ak Jacob Baldé fi mu toll ak tamit coowam. ñi ma bëre ñoom ñoo mën Jacob.
nga ni lan ñi ma daan ñëpp ñoo mën Jacob ñi nga daan ñëpp ñoo daan Jacob ñëpp ñoo mën Jacob Youssou Ndour moo mën Jacob Zambala moo mën Jacob Bulldozer Boy Sey 2 moo mën Jacob Pape Thiam Gakou 2 moo mën Jacob Pape Thiam moo mën Jacob ñi ma daan ñoo mën Jacob waaw avant tout dañuy ñaanal Tahirou Sarr xam nga fi mu nekk ne yàlla génne ko fa ak waa fi fa nekk ay Racina xam nga ay Pablo ñu fi ne yàlla génne leen quoi ba ñëwaat ci fii si Yoff quoi parce que Tahirou Sarr amal nañu njëriñ yàlla nag yàlla génn si jàmm ak salaam quoi nga ne yow ñi nga daan ñëpp ñoo mën Jacob billaay ñoo mën Jacob yàlla xam na loolu mais kon Jacob mais lan moo tax kon nga jël Jacob Jacob champion la moo tax ma jël ko champion la mais qualité yi yamuñu yaa ko ëpp qualité waaw maa ko ëpp qualité waaw yaa ko ëpp technique maa ko ëpp technique maa ko ëpp qualité maa ko daax dur maa ko daax bëri waaw kon Jacob lan la am ci combat bi waaw jàmbaar la moo tax ma jël ko bëgg daan boo xool du ma juum la 4 ans xam nga 5 ans daanuwul n'est-ce pas gëj naa daanu waaw moo tax ma jël ko incha allah pour bëgg bëre moom yàlla sutura ma si kaw confiance bi ngay dégagé on dirait que ni Thiatou Yoff am na luñ ko dee lan lañ la dee déewuma kenn déewuma dara yaakaar ma ñu déew ma de li ma yaakaar mooy entraînement ak gëm sama bopp laa yaakaar ma kenn déew ma parce que ñi may dee dugguñu si làmb ji maa fay dugg kon li ma manqué laay wuti ji quoi mais soxla ma ku may dee quoi état physique bi yéen ñaar ba ngeen taxawee keroog ci face to face dégg nañ seen carte communication gis nañ nga jógee sa place ñëw ba ci moom di wax ak moom mu taxaw di la dégg boo toogal bon non c'est que xam nga moom gars yi moom trompeur la gars yi pour ne moom daa yoroo te yorowul waaw parce que façon saaga bu dee saaga na ma ko moom sa ko waaw loolu moo tax quoi ma ñëw si moom di waxam moom quoi façon saaga bu nekk saaga na jàmbaar liggéey na indi na forme macha allah gàttu ne waaw sànq sëriñ maa ngi ko dégg muy wax si état physique par rapport état physique bi nga doon indi ñu gis bii da cee raw gis nañ sax da nga xaw a caas quoi par rapport ak état yooyu lan la dañ daan jël volume mais gis nañ bii moom dafa mel ni ku kii de pourtant bii la gën a kii sax bii la gën a xaw a waaw naa ñun daal pare na soit ñu ngante soit ñu am ñu sew li ñu war a defee def nañ ko te li liggéey wóolu nañ suñu liggéey incha allah bu la fin dinañ ko appliqué dinañ si am ndam incha allah waaw est-ce que fan moom Thiat xam ne importance combat bi parce que dafa am ñi nga xamante ni tey ñoo ko war a yóbbu beneen level bi mu perte di nga dem ak Tyson classe bi mu dugg bu daanoon tey ki nga xam mooy Thiatou Yarakh peut-être amaana du bëre si Jacob Baldé tey mu perte si combat yooyu te nu mu ko perte si dignement la ko perte parce que ñu bëri dañ ni xeeb adversaire wala soxol si biir bëre moo ko ñàkkaloo combat yooyu est-ce que Thiat mi ngi bàyyi xel importance combat bi ak bu daanee Jacob Baldé fan la ko war a mën a yóbbu ban échelon la war a mën a tegaat waaw sëriñ xam nga tey nee nga Tyson 2 Thiatou Yarakh ñooñu ñëpp yàlla moo def ñu daan ma rek mais kenn mënu ma si mais yàlla moom mooy xool lépp lu ko neex mu def boo waree jàll yàlla moo lay baal rek ñëw jàll loolu bindoon na ko mais ñu ngi ñaan yàlla bii comme bi mooy suñu examen bii mu daggal ñu défi ñu dem quoi si kàttanu yàlla incha allah ñu ni mbër bi ngay bëree mbëru ngembal ñu mu jàpp seen ngëm yi da leen écrasé da leen daan da leen yóbbu à terre est-ce que yaa ngi bàyyi xel waaw kon mën naa may ngemb su bëggee incha allah déedéet Yoff duñ la digal loolu barke borom Touba lu mu bëgg mën naa kaa may jàmmalaay duñ la digal nga bàyyi Jacob jàpp say ñaari ngemb tey jàmmalaay bëriwul maay bëri mais duñ la digal loolu géew ba maa fay dugg kenn dugg fa kenn topp ma sama jabar dugg fa Koumoussa dugg fa kenn dugg fa maa fay dugg waaw kon maa fay dugg moom maay xool lépp loo xamante ne mën naa ko ma jox ko am njaay indil jóob bul si woowee xeex waaw parce que ñi bëgg ni yaak daak xeex te moom dafa ni ngeen xeex ba pare doog a bëri loolu boobu gënal sax di xeex bi gën a télé kay incha allah ñetti coach lañ ko jël ñetti coach lañ ko jël te ñu ko jëlal 50 coach du baax man maa ngi samay coach igri Yoff fii xeebu ma leen soxla ma benn coach waaw mais fan ma Thiat en fait am na lu ñu nëbb Thiat lan nga ñu nëbb lan moo xew lan dara xewul sëñ nëbbu ma leen dara li nga ma laaj laa leen tontu rek da nga xaw serein si combat nëbbu ma leen dara da nga xaw serein waaw c'est que champion lay bëre daraan lay bëre Ama Baldé koy indi waaw ak Pathé Baldé Ama Baldé fay lay yem si biti lay yem mbaam am nga xew de Ama Baldé si biti lay toog du dugg si géew mais mbaam bee koy indi mbaam bi nee na ko mbaam bay boole kay bokk yam si digg géew lay toog ñu gis waa Kër Falaye Baldé kuy bëre ñoom da nga leen di bàyyi xel mais dafa mel ni bàyyi wala léegi dama la ñeen bàyyi xam du naa nit comme nit ñi rek waaye Baldé ñu ñëw Yoff ngay Baldé dama gëm loolu Baldé ay yàlla la wala yonent ay yàlla la wala ay yonent ma ne ay yàlla la wala ay yonent la fi yàlla moo fi ne te ñun yàlla la àndal te ku ànd yàlla doo daanu te yàlla la àndal quoi ànd ñoo Baldé mais fan ma dafa am beneen concept bu ñu gis waa dem gars yi wër ko mu def open press am wax ak ñoom wax li mu bëgg a wax adversaire am dem ñibbi mais cette fois ci dañu gis ñu am beneen décision ñu jëlaat beneen engagement jël li nga xamante ni mooy open press bi war ko yóbbu fi nga xamante ni mooy stade bu Yoff liñ la digal la da nga dem ba jàpp ni xajatoo fi nga daan defee open press bi wala la
alors dañuy sant yàlla rek comme tey bu yàlla defee ñu dem ba nekk mbërum dëkk dañuy sant yàlla quoi saa nekk nañu mbërëb koñ am nañu droit def dara si benn koñ quoi bu ñuy def dañuy def loo xamante ne Yoff moo ko moom moo tax ñu dem stade ba quoi saa mbëru Yoff la waaw te prochain combat bu ñu yàlla defee ba bañ génne si combat bi bañ jël suñu combat bopp gars yi dina xam ne ñu mbërëm dëkk lañ quoi incha allah la nga fa musul def nga war ko fa def rek cette fois ci le 11 juillet incha allah lan la ñu war a mën a xaar waaw mobilisation bu rëy la ñuy xaar foofu incha allah mobilisation bu rëy la ñuy xaar foofu si kàttanu yàlla ñu ngi si woo ñëpp nag képp koo xam ne yaa ngi dëkk si Yoff rek ñu ngi la si woo quoi amul xaale amul mag jox nañ ñëpp nuyoo xam nga di leen woo si la 11 incha allah di ñëw taaral bis bi si kàttanu yàlla incha allah. bala ñëw tàggoo bu du tàggu ko ñu fekk la fii ngay contact bu métti ñu gis ni maa ngi la koy wax sax sànq ñu gis ni contact bi dafa mel comme si c'était que ni sax du doon bëre lan la. waaw c'est normal ñun moom fii dañuy entraîné quoi ba dëgg yàlla grâce à Baye Ngagne quoi Habibullah dañuy sant yàlla bu baax ñoom duñu may dara dañuy entraîné quoi lu mu laaj dañ koy def incha allah. ci côté mobilisation ngay bëree journée boo xamante ni Balla Gaye 2 moo ciy bëre ak Siteu au passage fan yii coow li bari li nga xamante ne mooy antidopage bi nga xamante ni moom moo am ñu ne Siteu sax peut-être mën nañ koo suspendre te ñi ngi ñaan yàlla loolu yëpp jeex ñu bërewaat tey loolu ba nga ko déggee en tant que un jeune lutteur tamit nga nekk rakk nekk lépp loolu nan nga ko gis. waaw loolu moom kenn rafetlu ko quoi loolu maa leen ko laay sant laay dolli message rek parce que combat bi bu bàyyee loxo ba combat bi du am Sénégal yu bëri di leen ko weddi quoi parce que combat bi ñu ngi xaar dafa bëri waaw di ko ñaan yàlla mu gën a vigilant si combat bi mu fexe moom rek waaw mais man moom bàyyi ma si xel quoi man li ma ko sant mooy suma entraînement ak le 20 lu mu mën demee damay bëri Balla Gaye bu bëriwul sax damay bëri incha allah man nga laa gëm quoi. côté mobilisation lan lañ mën a xaar comme li nga wax rek sànq ba ñuy dugg gis nañ fii fees dell ça veut dire que ni kon li Serigne wax importance combat mais ci côté mobilisation le 20 luñ mën a xaar. Serigne yow fan bi nga may jël si koor gi xam nga su ma juumul ñëwoon naa la bi mooy sama dernier combat pour boy. waaw pour mobilisation. bi yàlla waxoon waaw bii laay bëri incha allah dem mobilisation li gars yi di mobiliser ma mobiliser ko si kàttanu yàlla incha allah. dafa am loo ma waxoon nga ne ma bi mooy dernier combat boo xamante ni pour boy yi may jël ndax lamb dafa am fu ma toll. il fallait ma jël kon boy yi ni ñuy def lañ leen tëbalee ci kaw est-ce que tey li nga waxoon ba tey yaa ngi ci le fait que Jacob mooy nekk combat boo xamante ni daal moom ngay mujjee jël ci boy yi. si kàttanu suñu borom incha allah bii laay mujjee jël. barke borom Touba. bii laay mujjee jël si boy yi quoi. boy yi ne xam ne amuñu tur nekk suuf quoi mais booy am tur si kaw moom bu ma la joxe dama leen jël quoi incha allah. waaw ñu bëre rek ma danga jël ba leen si kàttanu yàlla incha allah. waaw gauche bi kii bi gauche bi. di nuyu sama président fan si club nag. président fan si club bi maa ngi nuyu bu baax a baax sama mag ju baax nuyu ñu muy àndal ñëpp ñuy doxandool open presse maa ngi leen nuyu bu baax xam nga Khadim Fall Allah Sey xam nga Mario Mbaye Ada Fass xam nga Ligzo xam nga ñoom Menga Mbaye bàyyi ñu kenn ak Badiane maa ngi leen nuyu bu baax Badiane borom Tongo maa ngi leen nuyu bu baax a baax Fama Sarr maa ngi leen nuyu bu baax di nuyu sama famille yëpp xam nga di nuyu ñi nga xamante ne ñoom lay àndal guddi ak bëccëg muy Assane Samb xam nga Assane Ndiaye Boubacar Espagne. Dimanche 13 juillet arène nationale lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de mu ne waaw dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tapha Mbeur war a dajeeg Diop numéro 2 gars yi naan ko Diop 2 muy drapeau Aziz Ale Ndiaye combat spécial jeex jàmm Boy Waranka loolu du yomb de drapeau Bawol lay doon 3e combat Mbeng Mboro fils de Lirou drapeau xew-xew lamb billet loge 15 000 annexe loge 10 000 supporter 5 000 pay-per-view lay doon ci seen affiche.com dimanche 13 juillet ca arène nationale sponsor officiel ETDR établissement Touba Darou Rahman Sunubet port autonome de Dakar Huile Jador Kewel Info et Ndiaye Global Business Company ci Tapha Mbeur Diop 2 ak lu lamb di leen denc ba ca kaw kon daan na ko Diop 2 daan na jeex jàmm